xaw ma ndax gis ngeen vidéo bi Fatel Sow mujjee posté mais man vidéo bi message yi nga xamante ni gars yi ñu ngi ko dem envoyé Fatel Sow te mu capturé ko dugal ko ci commencement vidéo bi man message yooyu man ñoo ma choqué donc lii moo taxoon Fatel Sow mu raaroon ci réseau yi kay xoolal ma kii nee na ko boo bëggee moom sa jëkkër da nga koy jural doom fii ñaata jigéen ñoo jur kër ba mu fees laa la wax de terewul seen jëkkër da leen faa teg di yàq ko naq di dem seeti leneen ñoom ñooy génnaat seen mbedd yi di yalwaan pour dundal seen ay doom wala ñuy dem di fóotaane pour dundal seen ay doom boo yaakaaree ne jur doom mooy tax nga moom sa jëkkër rek yaa ngi nax sa bopp bon ngeen trop kii ñëwaat na ko war ngaa biir nag ñàkk nga jom te lu mu si métti ay jigéen kese ñoo koy envoyé message lan moo tax jigéen ñemee teg moromu jigéenam lu métti man loolu rek man mooy sama problème lan moo tax fii ci Sénégal benn couple bu ñu yéexee am doom ñu jël problème bi yëpp en ko jigéen ki te mën naa nekk ku góor ki de mais ku jigéen ki la ñuy jël en ko problème bi yëpp di ko harcelé man loolu rek man mooy sama problème fu ñu toog yow la ñuy gaaruwaale bu kenn amee doom ñoom ñoo ñëw ne la diw de am na doom yow looy xaar. ngir yàlla arrêté leen may leen doomu jàmbur bi jàmm elle n'a rien demandé elle ne vous doit rien jabar rappeur bi laay wax xale bu ndaw tollugul fenn li ngeen koy teg nii attanu ko kii xale la elle a tout le temps pour faire ça ñaanal leen ko yàlla ku am lu mu ko yéene na tëju si néeg ñaan yàlla ne yàlla diw maa ngi lay ñaanal yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ko diw nga garder ko sa xol soxlawul commentaire soxlawul expliquer mais sonn na mu ngi léegi nekk ci réseau di justifié wu di expliquer lu muy dund neexul mais soxlawul sax pour dund lii parce que ku deful 4 ans de mariage mais lan la lu xew lan moo xew ñaanal leen ko da ngeen bàyyi pression ba ngeen teg commentaire yéene bi ñëpp xam nañ ne dañ koy yéene ne du nii lañ koy defee parce que message yi commentaire ñëpp koy gis elle n'a pas besoin de ça xale la nañ ko bàyyi mu dund xaleem mu dund en jeunesse am tollu fu mu di amee bay ñàkk nañ ko ñaanal mais pression bi dafa bëri génn ci réseau yi di jooy fi mu ngi jooy de gauche à droite mais doy na bu shootingee sax wax ji bëri mais après tout modèle la ngir yàlla doy na ngir yàlla